أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله عونك يا معين وبك نستعين xasida ak wolofal ñu di ci kañ sëriñ Xamsatu Mbakke moom sëriñ Chouaïbou xafisahu llahu waraa di ci ndokkeel bokki taalibe yooyee mu yebal fa Makka ren ji ñu nekk fa di aj yàlla sunu boroom nangul leen bi barakati Cheikhil Xadim majaajëfal gaa yi sëñ Tuubaa ya nekk di aj na yàlla sottal lañuy sàkkoo ca woowale doj majaajëfal gaa yi sëñ Tuubaa ya nekk di aj na yàlla sottal lañuy sàkkoo ca yooyale doj Bàmbaa fi daa jox rasulullahi xiigi wurus bi nasmi war nasri ngir mbóotam cofeel ga mu daj yàggaana muy binni tey xay ngir ga sopp yonen ak xënte woo dem këram faf ngant dal di ko tëj wa huwa allati ayqa jismi an ziyaaratihi laakin lisaani lahu kal qalbi ma nga fa di xaj loola waral ak njabootam xënte woo di yebal murid yi ñuy yóbbulooy taggam ya fay fegu lëj loola waral ak njabootam xënte woo di yebal murid yi ñuy yóbbulooy taggam ya fay fegu lëj ilaa nabiyin rasulin jaana la wasal ca at ma seen xay wa takkee waaye fay na kamaj ren ab sëtam asadul islaam yi moo fa yebal mbooloo ña ngay way yonen foofee te kenn du ko faj Cheikh Amsatoo tax ma jël tey saa xalim di béral jëfam yu rëy yii bégal Cheikh Bamba ak ña ko daj àllarba kem nitti fan ak ñaar ci diggi wéran lañ tàggatoo war fafal naaw tàbbi jawwu dagaj ci alxames suba cuuy lañ wàcc tey ba di way ca raw dotum ngën ji yonnen boole riima ko dëj saa yoon xëyee jàng ab kaamil su guddi jotee xiyaamu layli lañuy sàlloo te kenn du jamuj te cheikh abdul wahaabam cheikh abi bu mag moo jiite kuy jukkilooy ngës war na caa fasi goj saa waaja alxaaji maam mbay gi xasiida la xam njàngame bégloo na mboolem naar ya kenn du ko xoj alxaaji saali u njaay jëwriñ la maa la ko wax xasiida yaa di mbiram jàmbaar la kenn du ko raj sëriñ lamin kase njiital daara yaa ngi taxaw kenn réerewul alxuraanam kaamilam ba du lëj aminu sirrin li haasa cheikhi boo ko xamul alxaaji ahmadu fall wax seeni mbir du fi xaj cheikh amsa yaa neexa way yaa am jaloora jure yi saw ŋàññi rot na jógal tey daagu kenn du la koj sampal nga cheikh bamba daaray daara yaa ngi defar ay xol yu dee faane dootuñ dekk yaa mën a faj Cheikh Amsa yaa ngi defar ay ndaw fa jaalibatul maraaxibee ka ragal ay ruu ba dootuñ soj yow yaa tabax mi nenul baaxil xadiimi defar mbooloo fa daaray siraatul mustaqimi du tëj tay baake aynu nangim ak kër ma xujje ba kër maam jaara say daara yaa koy saytu jënn du lëj daaray sabilul huda ak kër ma ndumbe gisal daaray mawaahibu daaray jës bu xol yi nga toj bustaanu tay siiru ak tuubaa murit gi nu xam ak toolu maam jaara amtil daara joo masa gëj ahlul xasidati yaa leen jiite ñépp a ngi bég ña cay durus ak ña cay jooroo ka riima ka dëj na yàlla bur féq saw fan may la wér gi yaram ku lay fakastal ci ngir mii yàlla na daanu faxaj sëriñ Chouaïbou bokki doomam ñépp a bég ci sa biir bégloo nga Seex Bàmba bégloo bépp xol bu ko daj maxat mu man baas ndaxam say ndam xajul ci kayit siggil te daagu yoroo yow ndam lu gàtt duguj allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam